بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wolere, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV, ci seen émission boobu ñuy wax Muhammadu Rasulullah. ginnaaw bu nu commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant yàlla mi nga xam ni moo nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee, di ko sant fekke nan te tal nan ndax am na ku fekkee te talul. te mbokk mi jamono bu sa kaddu di wàcc rek xamal ni ruux doomu adama am na kuy wujji boroomam. heure bu sa kaddu di wàcc rek am na ku ñuy yor ci biir bàmmeel. kon bu la fi sunu borom bàyyee nga sant ko ci bàyyi gi mu la fi bàyyi. doomu adama nag bi dund li nga xam ni rawe na ko ñi faatu mooy lu baax li muy def ci kaw suuf, waaye bu noppeetee def lu baax rekk dundam googu dee moo ko gën. yow mi dund ba tax ngay sant yàlla ci may gi mu la may ngay dund, na la wóor ni li nga xam ne gañee nga ko néew yi dugg ci biir suuf mooy lu baax li ngay def, parce que ñoom néew yooyu mënutunoo def dara lu baax. ndeysaan ñoo nga tëdd rek toog di xaar, te yow yàllaa ngi la may nga des fi di julli, yàllaa ngi la may nga des fi di woor, des fi di mën a jàng alxuraan. tax na ñuy sant buur bi nu may ñu des fi te bi nu deseet ñoo ngi ko tal. di nuyu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew, di ci jiital ku mel ni Sëriñ Muntaqa ca Tuuba, di dem ba Tiwaawan di ci teg Sëriñ Babacar Si Mansour al Khalifa, di ko nuyu di ko ziyaara. jóge fa dugg ba Njaasaan di nuyu al Khalifa moom it Sëriñ Bikaay Kunta, ba ci Cenaba moom it, mais doon fàtte Yoof ñëw ba Wakaam di nuyu waa kër sang bi, di dem ba Kawlax di nuyu waa Medina Baye ak waa Léona Niassène, di leen ñaanal ñoom xalifa yooyu nga xam ni ñoo yore seen ndono maam yi, yal na leen saa boroom subhanahu wa taala dolli leen a taxawu, ndax seen yan diis na. mag ñi ku yor lanu yoran rek du lu yomb du lu woyof.
kon xalifa généraux yi nekk ci réew mi yal na leen sunu boroom subhanahu wa taala dollee taxawu leen waaye di nuyu ku mel ni kilifa aada yi ki ci jiitu mooy ki nekk ci bopp réew mi ñu di ko wax Seydi Macky Sall di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla bëgg-bëggam ci réew mi ak fa bëgg réew mi àgg fa yal na ko yàlla dooleel kàttanal ko ba mu àggale yéeneem di nuyu nag ku mel ni DC muy borom këru Jama TV di Wuri Ba ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko masawu coona di ko balu àq di ko bal àq di ko ñaanal yàlla ndax ku am taxawaay la ku am taxawaay la ku mat a ñaanal la ndax nit bu bëggee lu baax di jéem danga koy ñaanal yàlla taxawu ko rawatina muy njiit lu oyof di njiit lu baax Wuri li nga bëgg ci sa dund bëgg ko ci télé bi yaa ko xam yal na la ko yàlla defal ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jama TV nag ñoo ngi ñaan ci mbaaxuk sunu boroom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom mi nga xam ne ku mu teg loxo nga taxaw ku mu jàppale nga dem ndax dañu wax ni jàmbaar amul ku yàlla dimbali moo am te loolu téeméeri dëgg la ba yal na ci yàlla teg loxo yal na ci yàlla jàpp bu baax ci barke Seydina Muhammad barke weeru tedd wit ba Jama TV mën a àgg fu nekk ci àddina bi sunu borom am na ko mën na ko yal na ko def te incha allah am nañ yaakaar ni dina ko def ñuy nuyu di ziyaara sunu yaayu bopp yaay Seynabou Kane ca Sopiris wak Padoua yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal nga dund at yu baree bari muy sayda bu baax bu am diine bu woyof di yaayu Muhammad Kan di yaayu Jaariyatu yaay Seynabou yal na la yàlla doolee jàppale waaye nag di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun di ko jox wàccuwaayam muy Sëriñ Asan Jaxate dëkk ci monument di papay Pam Moussa Jaxate di papay Pap Duudu borom këru Marème ca Cité Avion di borom këru Jatu Ndooy Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di am kontaante ak mbégte di la ñaanal parce que jullit xaqan nga ku tabe nga ku dal nga ku am diine lu baax ci ngay xëy ci ngay gont bëgg lu baax di def lu baax bëgg diine di jëfe diine di ko am ñeewante nag Assane mus nañu wax benn bis ndeysaan mu ni ma moom yàlla def ci moom bu gisee jànkatu alxuraan daf koy day am ci moom ñeewante daf koy yërëm ndeysaan xam nga mbaax mënul weesu loolu mbaax mënul weesu loolu mbokk yi boo defee Assane yal na la yàlla doolee taxawu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag personnel lu Jama TV góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk rek ku nekk biir Jama TV ñoo ngi lay jox sunu loxo xol di ziyaare ñëpp di balu ak ñëpp di bal ak ñëpp di ñëw nag ci sunu émission bi nga xam ne ngi tudd Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah nag moo dafay jàngale kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale kan mooy Seydina Muhammad ñu ngi ko baaxoo am fii ci Jama TV sag lundi
20 heures ba 20 heures 45. yow mi mënul am télé bi en direct man koo seetaan Facebook direct, sinon YouTube en direct. fekkente ni am na loo bëgg a xam ci sallallahu alayhi wa sallama nga ni topp chaque lundi incha allah 20 heures ba 20 heures 45. ñu waxtaane góor gu tedd googu, kooku nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala musu koo sàllar lu wax ab bu wax turam direct. ndeysaan bu ko daan woo da ngay dégg mu ni ko yaa ayyuhal muzammilu. ndeysaan léeg-léeg nga dégg ko mu ni ko Yaasin. wallaay ndeysaan musu ko wax Muhammad mukk. léeg-léeg mu ni ko yaa ayyuhan nabiyyu. ndeysaan moom la Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu di wax ni raamal wara nay la fadlin. ndeysaan bu dee ngëneel rek ak mbaax rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la fekk baax. moom la Muhammadul Busayri naan Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni. mooy sangub waa kaw di sangub waa suuf di sangub jinne ak nit. ndeysaan maam Abdul Aziz Dabakh naan bëgg ko rek, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu ni doy na sëkk jaamu yàlla. ndeysaan moom la naa xubbu taaha li musnibina najaatun. wallahi ndeysaan mu ni bëgg taaha muy sallallahu alayhi wa sallam mu ni bëgg ko rek, sopp googu nga ko sopp rek dafay effacer bàkkaar. ndeysaan moom rek la sunu boroom ni ko képp ku julli ci yow benn yoon man mi yàlla dinaa julli ci ki julli ci sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon. moom sallallahu alayhi wa sallam rek la sunu boroom ni jéggal naa la sa bakkar yu jëkk ak yu mujj, topp ma la dara. inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min sanbika wa ma taaqara. wallaay ndeysaan soo tet kenn du rasulullahi. te moom sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom foo ko mën a defee ak noo ko mën a defee ak num la mën a fekk boo jullee ci moom yàlla nangu ko. amul bis, amul heure, amul jamono, amul place. foo jullee ci sallallahu alayhi wa sallam rek sunu borom nangu ko. te moom sallallahu alayhi wa sallam julli goo julli ci moom rek sunu borom subhanahu wa taala daf koy jël jox ko ko. am na malaaka yoo xam ne loolu rek a tax booy julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy jël ci sansi, te bu ko jëlee rek dem jébbal ko ko. ndeysaan mu siggi xool moom yonent bi, xool julli gi nga julli ci moom, mu daal di koy accolade ndeysaan daal ni diw doomu diw ak doomu diw dëkk place tel ni xayartu, daal di jël ndeysaan teg ci boppam. moo tax julli ci sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee doole ba tax na sax sunu borom subhanahu wa taala fayagul
julli yi nga xam ne ñoo ngi koy julli ci sallallahu alayhi wa sallam. pourquoi parce que yiwu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xajul ci àddina. moo tax julli ci sallallahu alayhi wa sallam beneen affaire la. yin ci julli yépp boo ci mus a julli rek xamal ni mi ngi mu jël géganoo. te xoolal ñuy julli ci moom ci àddina bi yépp mais bu mu la jaaxal sa pis bi nga yor message yi ñëw yaa ngi recevoir yépp te message bu ñëw xam nga mooy kan. pour wax la moom sallallahu alayhi wa sallam dayoom ni mu toll kenn melul ni moom kenn dabu ko kenn seenul sax puseeram ak ni mu toll ci yàlla. ni mu toll ci yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. wax naa leen ni la bépp julli boo julli ci moom dañ ko koy jox ni ko diw doomu diw moo julli ci yow mu jël ko akalaa ko ne xayartu jël ko teg ci boppam di ko denc ba ëllëg bis bu metti bu jafe boobu nga xam ni ñu bare jaaxle mu soog a génne julli gi nga julli woon ci moom fay la. moom la mbokk ma ca Tiwaawan nitu yàlla ka ragalan yàlla boroom xam-xam bu sell ba ka woote wan ni yaa isal bahri ni law lam yalux fil fada ikaw ni talaatuha tabqal bariyati. allahu akbar allahu akbar ndeysaan. mais boo demee ba ci biir mu ni man lam yakun yalqahu ay ku dajewul ak moom ay ku ko tegul bët ëllëg gisuma la mbaaw. man lam yakun yalqahu gadan yanaa wajala ëllëg ku ko gisul am njaqare moom sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll ci yàlla ak ni ko sunu boroom soppele boppam ba tax na yàlla sunu boroom subhanahu wa taala digal nu nanu jaamu ko moom yàlla façon jaamu bu ne te digal gim nu ko digal façon jaamu yooyu moom yàlla defu ko te benn jaamu rek la nu sunu boroom subhanahu wa taala digal ba pare mënu ko jëkk a def te bi mu ko defee ba pare àndan koog malaaka yi digal nu ni yéen def leen ko parce que man mii di sax di def naa ko. sunu boroom digle na koor waaye moom yàlla sunu boroom subhanahu wa taala wóorul. sunu boroom subhanahu wa taala digal nanu joxe asaka bu nu amee alal moo xam alali mbay la sinon alali sàmm wala alali commerce wala alal ju mën a doon rek joo xam ni denc nga ko te mu am mat nisaab
waaye asaka jooju nu yàlla wax ni nanu ko def de moom yàlla buur bi defu ko. sunu boroom subhanahu wa taala digal nanu ni nanu julli waaye julliwul, waaye bi mu nu digalee ni julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jëkk a def. mu ni inna allaha dëgg-dëgg daal yàlla, inna allaha amul werante ni yàlla de wa malaikatuhu moom ak malaakaam yooyu de yusalluna ala nabi ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk mi lu doy waar, kon julli ci yonent bi am na doole. est-ce que dégg nga mu ni inna allaha dëgg-dëgg yàlla wa malaikatuhu moom ak malaakaam yi yusalluuna ñoo ngay julli ala nabi ci sangum mbindeefi. nga taxaw def foofu seetlu xoolal sunu borom di julli ci yonent bi, malaaka yi di julli ci moom. mu ni yaa ayyuhal lazina amanu, ey yéen ñi nga xam ni inscrit wu ngeen nangu ni ay jullit ngeen, nangu ni yàllaay seen boroom, nangu ni moo yónni Seydina Muhammad, nangu ni dee am na dekki am na, gëm alquran ni waxu yàlla la, gëm ni yonent yi yàlla moo leen yónni, gëm dogal yi yu neex yi ak yi naqari. yàlla wax de, waaye bi muy woo généralisé wul de, benn groupe la wax, benn. mu ni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nangu. xam nga ñëpp xam na ni yàlla nu moom, daa am ñu nangu am ñu bañ. ñi bañ gi nu bañ teewul yàlla moom leen. yàlla daal di woote yaa ey, boo ko déggee daal ne teg sam nopp. bu dee digle bu la ca kenn jiitu, bu dee tere bul ko jege. yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi am jom te am ngor, mu ni sallu julli leen alayhi ci moom. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sunu boroom moo ko digle. moom julli ci yonent bi nag amul place, amul heure, amul jamono. noo ko jullee ak foo ko jullee yàlla nangu ko. ngir lan? du pour yow sax, ngir rasulullahi moo tax. même biir toilette boo ci nekkoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangu ko. jaamu yàlla julli ci yonent bi rek ngay def, kenn du ko vérifier, ñu daal koy nangu moom gratuite noonu majaanan, amul vérifier. laneen lu mu ci doon des na ko xool ba xam. boo jullee den xool ba xam est-ce que julli gi baax na, est-ce que ni nga ko jullee nii la wala. nga woor ñu xool. mais julli ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko xool. te day dindi njàqare, day ubbi wërsëg, dafay dalal xel. moom julli ci sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na ku ko man moom dee ko saxal ci sa làmmiñ.
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko man dee ko saxal saa su ne ci sa làmmiñ nga xam ni kon yonent bi kaneen la dem ba sunu borom subhanahu wa taala julli ci moom ba pare digle ni nanu ko def moom mu def ko ay malaakam def ko mu ni yéen ñi bëgg a sauver ëllëg def leen ko moo tax ñu xam julli ci yonent bi dëgg-dëgg boo gisee ñu naan ci déggin nag ñu naan julli ci yonent bi moo gën jàng alquran liñ bëgg a jàngale foofu mooy julli ci yonent bi amul ngaañ te alquran am na ngaañ ndax lan alquran mën nga koy jàng mu lay rëbb alquran mën nga koy jàng ba pare après ñu dumale ci parce que li muy tere yaa ngi koy def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag amul ngaañ kooku nag sunu boroom ni moom yàlla julli na ci moom malaaka yi julli nañ ci moom yéen jullit yi bëgg a sauver bëgg a defaru àddina ak alaxira julli leen ci moom moom la ñuy jàngale mooy kan bi passé newoon naa la moom ci ñetti étape la mooy bi muy nekk leer ñu koy wax Muhammadu Nuur bi muy nekk doomu aadama nii ñu koy wax Muhammadul Insaan bi ko sunu borom subhanahu wa taala tànne mu nekk yonent ñu koy wax Muhammadu Rasul ñoo ngi woon ci Muhammadu Nuur mooy bi muy nekk leer ci la nekkan bu la jàngalee Muhammadu Nuur boobu ba pare mooy Muhammadul bi muy nekk leer soog laa indil Muhammadul Insaan mooy bi nga xamee ne mi ngi nekk nit nag yor dimension doomu aadama di lekk di naan di sol yére di dem marché booy xool nag Muhammadu Rasul bi moo gën a tuuti lim ci dund parce que Muhammadu Rasul bi 2300 la ñaar fukki at la ak ñett Muhammadu Rasul ñaar fukki at la ak ñett Muhammadu Rasul bi 2300 la bi muy nekk ci poiru yonent mais Muhammadul Insaan mi ngi nekk 40 ans mooy bi muy nekk nit muy Muhammadul Insaan loolu ñeent fukki at la wallaay ndeysaan Muhammadul Nuur bi nag mooy lii nga xam ni mat na téeméeri junni at presque moo tax Jibril mus na ko laaj moom rasulullahi ni ko man ak yow kan moo mag Jibril mus na ko laaj loolu sallallahu alayhi wa sallam ne ko seetal rek ba xam man ak yow ku mag mu laaj ko ban âge Jibril nettali ko wax ko yu bari mu ne
ko daal am na benn étoile boo xam ni bu jugee côté biit dem ci côté bi bala tourné waat juróom-ñaar fukki junni at la te Jibril ni ko man étoile boobu fekke naa ko ay ati at sallallahu alayhi wa sallam ne ko étoile boobu man la mooy lumière boobu allahu akbar allahu akbar ndeysaan ba tax na Muhammadu Noor bi moom beneen affaire la mu ni Muhammadu Noor boobu nag bi passé mi ngi lay nettali ni addina yi nga xam ni am na moo xam addina yi ci kaw wala addina yi ci suuf nee na leeru sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fa gëndaloo te leeru sallallahu alayhi wa sallam mooy doxal addina yooyu mu ni inna la awalima dëgg-dëgg addina yi daal aliha addina yi nga xam ni ñoo féete ci kaw wasaafili ha ak addina yi féete ci suuf asihat gëndaloo na asihat takk na asihat leeral na talaatuhu moo fay fenk lan moo leen leeral ba tax ñuy gis ci lan la ñuy doxee ci lan la ñuy amee la ñuy am min afdali nasami ngën gi mbindeef muy sallallahu alayhi wa sallam kon nga jàpp ni addina yi dafa bari 70 000 addina moo am addina bii nu nekk mooy bi ci gën a tuuti kon di nga nangu ni sallallahu alayhi wa sallam li mu waxan Jibril noonu ko mala mag ndax xoolal addina yooyu ndax sunu addina bii la yàlla sunu borom subhanahu wa taala mujje bind mu ni gis nga même boo demee fi alimil mulk ci addina bi nga xam ni ay buur ay malaaka rekk ñoo fa nekk wal arwaaxu nee na ruux ya taabiatun ñoo ngi topp li ruuxi ruux yépp topp ci ruuxu sallallahu alayhi wa sallam mu leen di branche la di leen tëbb mu ne haza lii daal booy xool kon gaayatal karami mooy day talu teraanga dëgg li daal mooy personnalité dëgg-dëgg ci ngay xam ne kenn du rasulullahi mu ni nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy ñëw fii ci kaw suuf wa kaana muxtajiban min qabli fi xujabin mu ni am na ci ay place yoo xam ne fa la nekkan doon fa def formation fa la nekkan doon fa jaamu yàlla wa kaana nekkan na moom sallallahu alayhi wa sallama muxtajiban ci ay kiiraay mooy ci ay centre yoo xam ne daan fa def formation min qablu avant mu ñëw fii ci àddina nag fi xujabin ci ay place yu wuute yusabixullaha fiiha ci place yooyu moo fa daan sabbal yàlla daan fa jaamu yàlla daan fa wéetal yàlla maa ngi ci Muhammadu Nuur mooy Muhammad bi muy nekk leer mu ni kullu xijaabin centre bu ne
kullu xijaabin kiiraay bu ne aqaama nekk na fa moom yonent bi albadru weer wi moom yonent bi ndax yonent bi weeru la ko tuddee men oqbin cib temps mu ni kullu xijaabin aqaama albadru min oqbin benn centre bu nekk yonent bi def na fa ab temps fii ci centre boobu lan la fa doon def li taaxati mawlaana doon te topp ndigalal borom bi doon te jaamu sunu borom subhanahu wa taala bila sa ami ci lu dul yokkat ci lu dul coona mu ni wa kullaha yëpp nag place yooyu centre yooyu yëpp nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fa avant muy ñëw fi ci àddina xaasa làq na fa tasbiixan ak jaamu yàlla mooy ak sabbal goo xam ni yaxussu bihi moom la jagleelan place boobu centre bu ne ak façon ba mu fay jaamoo yàlla centre yooyu sallallahu alayhi wa sallam jaar dafa ay formation moo tax du moroomu kenn kenn du moom te moom du kenn ndax am na ci ay centre yu mu jaar avant muy ñëw ci kaw suuf avant muy ñëw àddina centre yooyu mu jaar na def fa ay formation ci la rawee ñi ci des waxuñu la ñoom yonent yi des baaxuñu de baax nañ de yonentu yàlla Moussa jàmbaar la de gis nga boo xoolee li mu dikk ci alxuraan sax keneen dikkaat ko fi yonentu yàlla Soxayb bu moom it ku baax la matal na mission ba ci yonentu yàlla Ayuba ba ci Yusuf Yunus Zakariya Sulkafli ñoom ñëpp ay jàmbaar la waaye nag sallallahu alayhi wa sallam du seen moroom parce que fi mu jaar ñoom jaaru na fa mu ni ataa dinaa la indil bi tartibi xaa centre yooyu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam jaaran nan fa doon fa jaamu yàlla avant mu ñëw ko suuf ci ni mu tegaloo centre bu nekk bi mu defee ci centre bi temps ba mu fa def ba mu génnee duggal ci beneen centre fi xusni muntasimin ci gën gaa rafetu nose ni mu rangeloo mu ni fa qudratun centre bu ne wax xudra kartan am kartan sallallahu alayhi wa sallam def na fa fukki junni at ak ñaar fukki junni at ak ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci centre bu ñuy wax xudra kartan ñu koy wax 12 000 ans def na ko foofu ma ngi fa doon sikkar doon fa jaamu yàlla subhaana rabbiyal a'la xoolal fukki junni at ak ñaar moo tax sallallahu alayhi wa sallam ak kartanam kenn yoru ko woon bi mu jugee Medina dugg si Makka mu ñëw ba ci kaaba gi di daaneel xërëm yi nekkan foofu ci kaw teraasu kaaba gi bi muy daaneel ba am bu nekk ci kaw jotunu ko aliyun karamallahu wajhahu di rakkam ju baax jooju ni ko xaaral ma sëgg nga taxaw ci kaw ci samay mbagg pour mën a jot xërëm yëpp pour daaneel ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko attanuma ni ko li ci pexe kay da ngay xaar man ma taxaw nga yëg jël say tànk teg ci samay mbagg pour mën a jot xërëm bi pour aji ko aliyun karamallahu ni ko rus naa ko sang bu tedd ni yow
nga xam ni la sunu borom terale nga gën lépp lu nekk ci kaw suuf ma jël sama tànk yi di ko teg ci sa kaw xalaatuma ko sallallahu alayhi wa sallama ca woyaf ga ca dal ga ni ko ndigal la te jaamu yàlla la daal di ñaan ba Aliyu nangul ko waaye mu tis loolu Aliyu nag sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ndax booba façon jaamu yàlla la muy xiram yi nekkan ci kaw teraasu kaaba gi lan doon daaneel muy lan fa ñoom Abu Lahab ñoom defan seen yàlla yooyu ay laata ay onsa ndeysaan yàlla yooyu lan doon daaneel ndeysaan mu tis lool Aliyu nag mu ne ko waaye ñoo bokk baay parce que sa baay ak sama baay ñoo bokk benn baay baay Abdallah mi papa yi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Talib mi jur Aliyun ñoo bokk benn baay Abdul Muttalib mooy seen baay te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo magan Aliyun waaye baayu Aliyun moo yar yonent bi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul baayam ci zahir bi ko yaayam ëmbee ba am ñaari weer la baayam gën àddina baayam commerçant la woon den doon def import et export la ni waxuma di jóge ci dëkk di dem ci dëkk sunu boroom dogal bi mu jëndee marchandise bay dem ci dëkk yooyu di ay saam yaman jidda di jaayi fale ko sunu boroom indee leen nattu ba mu feebar boobu ca la génn àddina muy bàyyu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba yaay amina mi ngi ëmb seydina muhammad ba toll ci ñaari weer waaye yaay amina bi mu amee doom yor doomam jooju di sallallahu alayhi wa sallam nekk ak moom 5 ans ba ci 6 ans moom it yàlla jël ko waaye moom sallallahu alayhi wa sallam moom bi yàlla jëlee yaayam donte ni loolu taxu nu jug parce que dama dugg ci di wane ni baayu Aliyun moo yoroon yonent bi loolu lay indi moo tax ma ñëw fit yaayu yonent bi muy faatu booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga am 6 ans juróom benni at ñu daal di jël yonent bi jox ko maamam muy Abdul Muttalib Abdul Muttalib yor sëtam boobu di Seydina Muhammad ñaari at yàlla dogal moom it mu daal di génn àddina te maamam jooju di Abdul Muttalib ku bëggan yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam fu mu musaana dem da daan ànd ak moom xatta moromam yi sax dañ ko daan wax loolu ni ko yow xale bi mën nga foo jëm jàpp ci loxoom mu ni parce que xale bi jërim la loolu la maamam doon wax Abdul Muttalib waaye fu mu musa dem rek jàpp ci loxo Seydina Muhammad ba ci côté Kaabe gi am na benn garam place bu fa nekkan am na benn ëkku tàndarma bu fa nekkan bu daanoon mu des daggit bi nii sunu baay Abdul Muttalib dafa daan ñëw daan fa wéeru ci ëkku tàndarma bi daan fa nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom de bi mu ko yoree ñaari at la sunu borom dogal mu génn àddina maamam ja booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 8 ans juróom ñetti at
li metti na de sa yaay ëmb la am ñaari weer sa baay génn àddina nga juddu tegoo bët sa baay nekk ak sa yaay juróom benni at mu génn àddina ñu jox la sa maam nga nekk ak sa maam ñaari at sa maam génn àddina bi maamam di génn àddina mi ngi am juróom ñetti at ñu daal di koy jël jox ko baayu Aliyu nag muy Abu Taalib Abu Taalib moomu moo ko jàngal commerce moo tax ma ni baayu Aliyu moo yoroon sallallahu alayhi wa sallam loolu rek laa doon indi ñu ni Mouhamadul Nour centre boobu mu doon defee kartan xudra def na fa 10,000 at ak ñaar muy 12 mila par ay mila ba mu nekk 12 yonent bi nekk na foofu di fa jaamu yàlla ma nga fa doon wax subhaana rabbiyal a'la tur boobu la fa doon sikkar jaamu boobu la fa doon jaamu boo gisee man la kartanam kenn yoru ko woon boo wax la même Aliyin bi mu ko ne baal ma sëgg tungoom la pour nga mën a daaneel xërëm yooyu mooy bi nu jóge Medina di acc Makka Medina di ñëw Makka mooy amul fatxi mooy at ma ba mu ubbi ko te bi mu ñëw mu ànd ak 10,000 nit ak ñaar ñuy acc ci la waxe woon ni képp ku dugg kër Abu Sufyaan raw nga moom sallallahu alayhi wa sallam ci la ko waa Màkka gise woon tiit parce que ñoo ko génne woon ñoo ko dàqan ñoo ko sonalan ñoo nangu woon alalam ñu jàpp ni day fay fayu si bi mu taxawee ñoom ñëpp ñu taxaw gis ko ak mbooloo mi mu àndal mu ni lan ngeen yaakaar ni loolu lay def ndeysaan ñoom ñëpp ñu tiit parce que ni nu ko génne woon ba mu metti ndax moom sallallahu alayhi wa sallam waxan na ni yàlla saa borom mi ma bind de bu ma laajan fan nga bëgg a dëkk ma ni ko Màkka laa bëgg a dëkk parce que fi la sama papa dëkk sama yaay dëkk fi ku bëggan Màkka la même bi muy jóge Màkka di dem Medina sax gàddaay gi bi muy dem mi ngi gestu tabax yi di xool néeg yi ndeysaan ak garab yi di gestu rek ngir lan parce que foofu la miin ngir lan parce que foofu la xam nga fi nga juddoo ba am 40 ans xëy génn ko ëpp na sax 40 ans bi mu am 53 ans la ko 50 ans la génn 50 ans xuma 53 ans nga miin fa xam ko mbedd yeeg yëpp moo tax bi muy génn mi ngi gestu mbeddi Màkka yi rek ak garab yi ndeysaan ndeysaan soo tet lu daw yaram ñu def lu ñaaw ndeysaan mu wét lool waaye mu ànd ak yàlla rek muñ rek ak dëgër ga ak fitwa ak jom ji léegi lu ñaaw loolu nga xam ni waa Màkka defal nan ko ñu jàpp ni dafa ñëw pour fayu si ñoom kàngam yi ñoom ñëpp mun leen lan ngeen yaakaar ni loolu moo ma dugal si Màkka moo ma indi fii ñu ne ko daal en tout cas ala kullu xaalin yow de ku baax nga doomi ku baax nga lu baax rek nga xam te moom nga daan jëfee
sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee parole mu ni toppuma kenn dara. wallaay ndeysaan jàngat la de moo tax nit du fayantoo wallaay loolu la wax te boobu am na moyen pour fay mu ni toppuma kenn dara baal nañ ñëpp. foofa di toj ñu noyuwaat mu ne sama diggante kaaba gi nag bu fi kenn dox. ndeysaan ca kanam gu leer ga ak dox bu teey ba ndeysaan ci la ñëwee di daaneel xërëm yooyu fa waa Màkka tegan tudde ko woon ay yàlla ndeysaan bi mu demee ba yi nekk ci kaw a kaw jotu ko nag ci la doon waxtaan ak rakkam jooju di Aliyun ni ko léegi damay sëgg tungoom la yëkkati la yow nga kiit yonent bi ni ko attanooma ngir lan xudra ba ci la ko waxee ni ko bàyyil man ma tungoom la Aliyun ni ko sama xel xalaatu ko sa jëmm ju tedd jiit te sa jëmm ji li muy tedd tedd jikko jee ko gën a tedd xalaatuma loolu même bu loon teral gi la yàlla teral sax man yaa ma mag ci ay at sama mag nga sallallahu alayhi wa sallam ni ko mais ndigal la parce que jaamu yàlla la ci jihaad la ne daal di taxaw ndeysaan Seydina Ali daal di yéeg ndeysaan ci mbagg yi daal di yor jaasi ji Seydina Ali nee na xaw tuuti rek sama bopp laal asamaan si nee na bi ma yéegee ci kawam rek laneen laa ndax boobu sunu borom branché na ko xudra bi branché la ko nubuwa gi nee na sama bopp ngi doon laal asamaan nee na tab boole ci même bi ma nekkee ci kawam kartan gi ma am man Aliin musuma yëg googu kartan xërëm lu mu rëy rëy nee na jaasi ji bu ma dóoree benn yoon dafay mel ni seey comme glace moo tax pour wax la rek xudra ñu ni centre boobu di xudra yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def na fa lan fukki junni at ak ñaar doon fa sikkar subhaana rabbiyal a'la ndeysaan Aizam ci màggaay nga xam ni yonent bi centre bi tudd Aizam ci màggaay moo tax màggam kenn yuru ko ak màggam moo tax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci moom ba pare ni yéen julli leen ci moom yàlla wootewul ni julli leen ci yonentu yàlla Suleymaan déedéet yootewul ni julli leen ci yonentu yàlla Daawuda déedéet sallu alayhi la wax julli leen ci moom man maag samay malaaka julli leen ci moom ngir màgg gu yonent bi màgg ngir tedd gu mu tedd màgg googu nag yonent bi def na fa fukki junni at ak benn maa ngi fa doon sikkar subhaana alimul sirri foofa rek ci màggaay pour war ni kenn yurul màggaayam ma nga fa def fukki junni at ak benn ñoo ngi ci Muhammadul Nuur nga xam ne kon kii kenn du moom xoolal xudra mu def fa fukki junni at ak ñaar Aizam mu def fa fukki junni at ak benn 11 000 ans te booba dara du dara minnata lu mel ni may nga gis ni xam ni may gi ko yàlla joxu ko kaneen may gi mu am moom rek moo ko am moom sallallahu alayhi wa sallam ci côté bu nekk nag may gi mu am moom rasulullahi moom rek moo ko am foofu ma ngi fa def fukki junni at ma ngi fa doon sikkar baatu subhaana raufun rahim subhaana rafiul ala ndeysaan ci minat ma ngi fa doon sikkar baat bu ñu wax subhaana rafiul ala centre boobu gis nga kon formation ba mu fa doon def na fa fukki junni at kenn du rasulullahi ndeysaan mu ni wa rahmatan
formation yërmande centre bi ni formé pour nit ki am yërmande am ñeewant yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def na fa fukki junni at ak ñaar astaghfirullah alazim def na fa 9000 ans juróom-ñeenti junni at ngeen jéggal ma ci njuumte li juróom-ñeenti junni at laa bëgg wax mooy 9000 ans moo tax yërmandeem kenn amu ko waaw mu ne ko inna arsalnaaka rahmatan yàlla ni ko dama laa yónni rek pour yërmande moo tax yërmande ji mu am ci mbindeef yi moom yonent bi rek moo ko am amul keneen ko am boobu yërmande ndeysaan moo tax jooyam yu métti yooyu muy jooy tamit ñetti yoon mun ko ne la jo mu ni ummati ngir yërmande yërëm rek yërëm nit ñi ummati sama xeet wi ku dul moom da nga naan nafsi mooy sama bopp laa tal kaneen ku dul sallallahu alayhi wa sallama sa bopp ngay lijjanti aadamaak muusaak dawdaak suleymanak sohaybook yanqubaak ayubaak ñépp ci am zakariya silkafi aaron ak ñépp nafsi rek la ñuy wax ba ci isa ba ci yonentu yàlla nuux nafsi sama bopp rek man sama bopp laa tal mais sallallahu alayhi wa sallam rek mooy wax ummati ci yërmandeenam gis nga bi ko sunu borom invité reer ba mu demee ba visite àjjana jóge fa dem visite safara la mu gis te safara bi mu dikkee ca la doon jooy metti yooyu ba doomam ja caatam ma di Fatima laaj ko papa lan la ngir yërmande kon centre boobu di yërmande sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fa def juróom-ñeenti junni at ma ngi fa doon sikar baatu subhana raufun rahim kenn du moom moo tax Seex Ahmad Bamba ni lam yabdu mislu Mustafa Muhammadin sirran wa jahla yaa samadi ndeysaan ku mel ni yonent bi musul am te duutul am ci li feeñ ak ci li nëbbu nag yërmande ndeysaan aka bari woon yërmande moo tax alquran wax ne ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun aleykum bil muminina raufun rahim yàlla ni ma tànn ab yonent mu jóge ci yéen ci seen biir waaye dafa nekk ku xiir ci yéen nag waaye ku am ñeewante ak yërmande batu saada muy texe sallallahu alayhi wa sallama place boobu centre boobu def na fa formation juróom-ñetti junni at muy saada fa la doon sikkar subhaana lasi man huwa daimun la yasuud texe moo tax ku ànd ak moom texe ku ko diglu texe ku ko gëmit texe ku ko topp texe moo tax sunu boroom ne nii rek fa in tuti'u tahtadu bu ngeen ko toppee rek jub te bu ngeen jubee texe moo tax li mën a texe ci moom kenn xamul nu mu toll baatu karaama muy personnalité ak teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na fa juróom-ñaari junni at ma ngi fa doon sikkar baatu subhana azimun karim mais xoolal kii géej yi mu jaar xuus ko xoolal centre yi mu jaar def fa ay formation kan moo fa jaar ci mbindeef lu mel ni manzila wàccuwaay def na fa juróom-benni junni at moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fa doon sikkar subhaana zil mulkil a'la
juróom benn junni at la fa def. hidaaya muy njub ku dul moom rek moo la gën a jub. def na fa juróomi junni at maa ngi fa doon sikkar doon fa jaamu yàlla baatu subhaana rabbil arsil azim ci njub. waaye moo tax kii mooy waaja, moo tax kii bokkut ak kenn ku koy tëkkale kenn doo nit wala nga am koo koy jéem a gam-gam leel. baatu nubuwa muy nekk yonent def na fa 4 junni at ma ngi fa doon sikkar doon fa jaamu yàlla subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. baatu rafiixo muy yëkkatiku nga xam ne yonent bi raw ñëpp moo sut ñëpp ci lu ne, ci jikko, ci xam-xam, ci taar, ci teggin, ci lépp moo leen ti féete ci kaw. ba ci ñoom sax diine yi ñu yoren diine l'islam bi sallallahu alayhi wa sallam yor moo féete kaw. def na fa 3 junni at maa ngi fa def formation maa ngi fa doon sikkar subhaana malikul quddus. baatu taatu topp yàlla nangul yàlla def na fa 2 junni at ku dul moom mus nga saalit. am na sax ñu gedd ku mel ni Yunus gis nga bi mu mettee dafa daw dugg ci géej gi. ku mel ni yontu yàlla Noox gis nga ko dañu yàlla bul fi bàyyi kenn dumaal ñëpp ramasel waa addina bi nga duma ñëpp. yàlla ne ko lan moo tax mu ne ko parce que boo leen fi bàyyee duñ fi jur ñu dul ñu bon rek baaxunu ta duñ baax. mais sallallahu alayhi wa sallam musul xaddi ndeysaan musul découragé wu mukk. baaxatu taatu boobu def na fa 2 junni at maa ngi fa doon sikkar subhaana qadimun azaliyun. safaaxa muy ràmmu muy jël nit ñi yóbbu leen ajjana def na fa 1 junni at. def na fa 1 junni at wallaay ndeysaan foofu rek def na fa 1 junni at nga xam ni boo gisee sunu borom subhanahu wa taala ni ko wala safa yu'tika rabbuka fa tarda dinaa la jox ba nga kontaan dinaa la jox ba nga bég muy safaa ba bu ñëpp dekkee ñu jaaxle mooy jëkk a jug def 2 pas Babacar jug Omar jug topp ca Ousmane Aliyun mu jàkkaarloog jëmmi borom bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam njañ laa nga daanu ca suuf mu defee 2 pas ba 3e pas bi rek mu yëkkati loxo yi bëgg a kabar allahu akbar yàlla ne ko déedéet tey du bisub julli. ne ko tey bisub fay la. mu ne ko loo bëgg mu ne ko xanaa sama xeetu rek ca lay waxee maam Ibrahima alayhi salaam ni ko Seydina Ibrahima taxawal côté droite del orienté nit ñi ku nekk appartement ba mu war a dem ci àjjana bàyyi ma man sallallahu alayhi wa sallam ma taxawee côté gauche. ñu ne ko mais sallallahu alayhi wa sallam yow yaa war a taxawee côté droite mu ne parce que li ma man Ibrahima amul kàttan boobu gratam agul foofu. man mën naa taxaw côté gauche mu yoon bi jëm safara ku ma gis nga musa julli ci man benn yoon rek fekk da nga nar a dem safara rek ma jàpp sa loxo tourné la yóbbu la àjjana. wala képp koo xam mu julli ci man mais sab xol toqa ngi ci rek boo xam ni bëgg nga ma rek wala gëm nga ma rek ma ñaan saa borom subhanahu wa taala mu yóbbu la àjjana. bu ko defee mbokk yi liñ aman ci waxtu mat na. sunu leçon jeexul waaye li ñu amoon ci waxtu yu moo mat ñoo ngi leen di jox dig daje àjjuma bii di ñëw incha allah
ñoo ngi woon ci Muhammadu Nuur bi muy nekk leer. gis nga sallallahu alayhi wa sallam fi muy jot a jaar doon fa jaamu yàlla nga xam ni jaamu na fa yàlla ay téeméeri junni at ay téeméeri ay 100 000 ans soog a mën a ñëw ci kaw suuf boo gisee bokkut ak gaa yi te gaa yi duñ mos a bokk ak moom c'est comme ça. bu ko defee ñoo ngi leen di tàggu fiit di leen nuyuwaat di leen ziarawaat di nuyu xalifa généraux yi ci réew mi di leen ñaanal sunu borom mu dolli leen taxawu di ñaanal borom réew mi moom it di nuyuwaat DC moom it muy Seydi Wuri Ba ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziarawaat di ko ñaanal yàlla di am kontaan ak mbégte ci moom it nag ci woyafam ci yombam ci lépp ku disponible la ci côté bu nekk wax dëgg yàlla ndax mën naa mel na neen mais yaram dalam DC ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara di la ñaanal yàlla yal na la doolee taxawu wax dëgg yàlla Wuri amul morom ci yaatal geeg yépp yal na la yàlla doolee taxawu waaye nag ñu dem ba surprise nag di nuyu nag sunu yaay muy yaay Seynabou Kane di sunu yaayu xol di sunu yaayu bopp yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal nga dund at yu baree bari di dem ba monument aussitôt nag di nuyu moom it koo xam ne kenn la rek ci ñun nag muy sëñ Assane Jaxate bëgg alxuraan sëñ Assane Jaxate bëgg diine sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura di nuyu sama yaay nag yaay na koy sekk yal na yàlla dollee guddul fanam yokk wér am dëgëral taxawaayam mbokk mi seen mbokk la woon rek muy Oustaz Mbaye di ku doyee di ku ñàkk xam-xam lépp loo xam ne jum na ci sunu borom la lépp lu dul noonu ci matrik doomu aadama la in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah